أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barke borom Tuuba ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax di rafetlu ànd bi ngeen di baaxoo ànd ak ñun ñi ngi ñu leen ko diggee woon rek ci suñu jotaay bi weesu mooy ñu waxoon ci situation bi nga xam ne moo xew ci jamono ji muy Covid 19 bi di coronavirus bi nga xam ne mi ngi commencé woon Chine booba ak léegi mën na rek ñetti weer wala ñeent mu lëmbee àdduna bi bu baax ba daanaka mu doon lañ naan jóge ci épidémie dem ci une pandémie. Épidémie la woon mooy lan jàngoro joo xam ne day wàllaate ba pare mu laal am réew wala ay réew bu demee ba laal ñetti continent jëm kaw wala ñeent lañ naan ko pandémie mooy jàngoro joo xam dafa tasaaroo ci àdduna bi kon loolu mat naa bàyyi xel. ñu waxoon nag ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ci wàllum koom ci àdduna bi ba ci Afrique ñëw ci Sénégal rawatina nag Touba tey nag Touba googu yi daanaka moo ñuy gën a tax a jóg muy jàngoro jii di coronavirus ak Touba nan lañ koy dunde ak yan jeexital la mën a am loolu mooy ñaari tomb yi. Premièrement mooy jàngat bi ñu mën a def ci Touba nu mu dundee coronavirus bi mën nañ ne mi ngi fi dugg boori la 10 mars jàpp la 11 ba mu fi duggee ba léegi it demoon nañ Touba nekk épicentre de la maladie ñëpp di ko ŋawtee am acharnement bu mag bu ci am loolu dana taxaw muy lan moo tax ñuy gën a wone Touba ci communication rawatina ci yenn lu mel ne ak acharnement da ci am muy lu ñuy ñaawal d'abord parce que Touba ci Sénégal la bokk deuxième ville économique sur le plan géographique aussi moom tamit moom la kon waruñ koo mën a def mel ne ab xeex da ciy am surtout ci wàllum communication te boo seetloo loolu yàgg na dañ ko wax muy depuis bi nga xamante ni nguur gii fi nekk perte na élection yi Touba dafa mel ne système bi ñuy doxal dafa xaw a doy waar ba ci sax ci aide alimentaire bi di ndimbal li boo xoolee région de Diourbel li ñu leen jox ci wàllu ceeb bokkut ak yi ñu jox yenn région yi boo ko doon comparé da ngay gis ne loolu dara am na ci. communication bi ñuy mëne tamit wuute na bu baax a baax ba mu nekkee épicentre Touba épicentre yàlla defal ñu tawfeex ak ñaan yi ba loolu yàlla saafara ko bu baax a baax te bi ñu ko saafaraat waxuñ dara mais Touba am na modèle lutte contre le coronavirus. loolu tey rek gis naa benn yéenekaay bu bind boo xamante ne le quotidien la d'abord maa ngi lancé appel murid yëpp ñu bañ koo jëndati parce que foofu la guerre bi toll. Cheikh Abdou Lahad ba fi rajo Sénégal yi waxee ci Touba dara dane woon nañ ko yemale rek rajo ba ca Mali ñu xoolee ñu perte seen économie lu baree bare ba mu jug ñu ñëw tuub boo xoolee rajo yi Sénégal yeeg tere yi yëpp li murid yi di dugal ci seenum koom-koom kenn dugalu ko ci kon bu demee ba ay yéenekaay wala ay journaliste xaw ma sax ay journaliste lañu war a déet wala nguur gi jël leen ñu koy xeexee Touba loolu nañ ko boycotté muy le quotidien bi ma jambal jaan jiite parce que tey titre bi mu def vraiment Touba Mbacké axe de mal loolu moom ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax parce que bu doon affaire lu kii la rek Touba bokk na ci fi ne ñi fi gën a néew ay cas parce que 5 cas rek xëy na lañuy wax ni moo fi am par rapport ak Dakar wala comparaison avec Dakar ñu ngi plus de 200 nangam cas te kon loolu bu dee axe de mal foofu war a wéy yeneen régions yi donc ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax ci loolu acharnement boobu am ci Touba ba ci wàllum ndimbal surtout wàllum communication yi parce que état aussi am na ay communication yoo xamante ni mi ngi koy def jaarale ko ci yenn organe de presse yi kon maa ngi lancé mu yëpp appel ñu boycotté journal le quotidien boobu kenn du ko jëndati te ñu ngi koy wax tamit pour mu tuub te xool li muy def yëpp xam nañ ko bu baax a baax. kon Sénégal tey ci cas yi ñu ngi ci 377 cas mais nag heureusement ba taux de guérison bi ëpp na 60% mooy liy wér parce que 377 cas bu fekkente ne 235 ñoom ñoo ci wér day wane ne kon taux de guérison bi am Touba loolu sutura suñu borom la ak ñaani kilifa diine yi ba tax na bokkut ak fenn ci àdduna bi ndax boo xoolee Afrique gépp 23 140 cas ñoo fi am te am na ci réew yoo xamante ni am nañu ay 200 décès lu mel ni ay Algérie Maroc ay 130 nangam même Guinée Bissau gi rek am xaw ma Guinée Conakry pays limitrophes yi
ñu si bëree bëri am nañu ay cas yoo xamante ni taux de décès bi bëri na fa trop donte Mauritanie ñoom it seen juróom-ñaara fa amoon yëpp wér nañ kenn moo ci faatu. Afrique 23 130 cas 140 cas la am tey jii di lundi 20 avril 1131 décès ñoo ci am te Sénégal loolu 5 moo ci am ñu ngi jaale mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo faatu di leen ñaanal yàlla mu xaare leen àjjana te yam fi te di leen wax ne xëy na ku faatu ci mbas yu mel nii sunu borom mën na koo dimbale jéggal ko bu baax a baax a baax kon boo xoolee adduna bi 2 millions et 42 mille 18 personnes ñoom ñoo fi am jàngoro ji waaye boo xoolee taux de guérison bi selon l'OMS mooy l'organisation mondiale de la santé presque 6% ñoom ñooy faatu maanaam téeméer boo jël ci ñum dal juróom-benn nit ñi ñoom ñooy faatu te ñu ci ëpp ay mag la ñuy doon wala yu mel noonu kon maladie bu sérieuse la encore moo tax ñuy lancer appel nit ñi xëy na danañ ci ñëw ci mujj gi muy sensibiliser ak ay xëy na joxe ay yenn tegtal yoo xam ne bu ko def yàlla mën na la cee musal. léegi kon loolu moo nekkoon introduction waxtaan bi ne fu muy gën a jëm mooy Touba ku ne xam na ne li ma ko waxee premier cas bi ay 10 mars la wala 11 mars yooyu ak Modou boo fi amoon ba mu amee mu wàll ko ñu baree waaye yàlla suturaal Touba ba mu dem ba nekkoon ci 0 cas loolu nag lu mat a taxaw la lan la Touba def est-ce que miracle la wala est-ce que dañoo xeex ba yàlla jële ko fi ñaar yëpp mën naa nekk ñu ci njëkk a jàngat mooy taxawaayu Sëriñ Muntaxa muy lan li suñ borom naan ummatan wasatin boobu moo xam ne moom la def xeetu Muhammad loolu la ci def te loolu état bi mënoon na ci jël exemple ak adduna bi yëpp mën naa ne sax état bi moom la mujj suivre loolu mooy lan bi mu amee rassemblement public yi dañ ko interdire ko ne rassemblement public mën naa am tudduñu julli juma muy les prières quotidiennes ak les prières du vendredi waaye mën nañ ko cee bëgg a dugal tax nañu bari ci askan bi wala ci yenn njiit yi jël décision ñoom ñu tëj jumaa yi mu nekk loo xamante ne indi woon na coow lu bari waaye Sëriñ Muntaxa donte sax ñu tëj jumaa mën naa am na fu ñu ko teg am nañ ay adil la nekkuñ fi di juger kenn waaye daal en tout cas moom position daa matale ñaar yëpp muy fexe ba ndigalul yàlla yi am te ñu respecter les mesures édictées par le personnel de la santé muy tegtal yi nga xam ne ñu yor wàllu wér-gu-yaram def nañ ko muy lu am solo première mesure bi mu jël muy wax ak askan bi joxe ndimbal lu toll ci 200 millions de francs ci kenn nit loolu yaakaar naa moom moo ko njëkk a def parce que kon a xam ne xeex bi day laaj xaalis laajum koom lu ñuy jëndee ay matériel ak yooyu loolu yëmu ca mu wax personnel bu Touba comme docteur Dieng mi nga xam ne moom moo ko wax carrément ne sëñ bi joxoon na leen xaalis ngir ñu jënd ci ay matériel waaye joxe xaalis ngir jàppale njaboot yi nga xam ne dañ leen a quarantaine muy taxawaayu responsable bu mat sëkk parce que dafa laaj xaalis laaj ay moyens waaye laaj ay ñaan te bis ba li ko porte-parole wax Cheikh Mamadou Al Bachir wax mu joxe ay ñaan lu mel ne xasiida ak yaa rabbi bil Moustapha ñu ngi koy fàttali bu baax xasiida ak Matlabu Chifaay wa kaana xaqan ak yeneen xasiida yoo xamante ne sëñ bi daana ci wax ku koy jàng suñu borom mën na laa musal nga xam ne dafa boole ñaar yëpp ndax adduna ñaar yooyu moo fi am muy ad-dunya wal axira muy diine muy adduna ak alaxira adduna ji mën nañ ne mooy li nga xam ne moom la ñuy gis az-zahir wal batin mu boole ñaar yëpp génn ay ndimbal joxe ko waaye ñaax nit ñi ñu respecté di nga xamante ne moom la leen personnel de santé bi wax loolu moo tax système bu rafet bi mu defoon ci vendredi 20 mars julli gu siiw googu muy jël ay gel antibiotique raxas ci loxoom yu tedd yooyu te boobu exemple rek la ci moom la ci doon wane ngir wax ne nii la waaye doyu ci mbooleem màggal yi nga xamante ne ak ndaje yi waroon a am ci weer woowu mu ne nañ ko ajandi waxul sax nañ ko fomm waaye nañu changer doxin bi toujours day bàyyi xel islam ak li mën a nekk changer doxin bi mooy lan ku nekk fa mu nekk mu jàng fa alxuraan wàcce fay kaamil te boo xoolee sax kaamil yooyu ñu doon wàcce liñ mujjee wàcce ci àllarba yi nga xam ne moo mujj ci weer wee bañ ko defee daanaka feebar bi dafa dellu ginnaaw loolu nag day wane ne kon ñaan yi mënu cee ñàkk bu baax alxuraan yi mënu cee ñàkk ak xasiida yi rawatina ak julli yi loolu it muy beneen mesure bu mu jël mooy bu mu joxee xaalis digle ay ñaan dafa wax ne nañu soppi forme bi ñu daan def yenn ndaje yu mag yooyu nga xam ne jërët ñu koy cité kon loolu am modèle la boo xam ne si mun taxaa la jógee après dinaa ñëw ci modèle bi nga xam ne moom la murid di adopté muy ndigal jëfe ndigal ci loolu ak njariñ li mu am ba ca topp mooy Sëriñ Muntaxa daal di wax fatwa bu mag boo xam ne ci islam lañ ko teg bu baax a baax muy ne ku ne xam ne julli àjjuma
lu ëpp ci mazhabu Malik wax nañ ne fukki nit ak ñaar buñ ci teewee rek mu baax ndax boo xoolee aaya bi suñu borom di wax naan yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'a fas'aw ilaa dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun fa idhaa qudiyatis salaatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. boobu wax nañ ne am na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu xewoon bi julli jot ñu bari daal di daw ña fa desoon fukki nit ak ñaar la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen de taxaw bi ngeen fi taxaw tax na ba àjjuma ji am kon loolu la ñenn ñi borom xam-xam yi tegtaloo ne kon àjjuma bu matee fukki nit ak ñaar mën nañ cee julli mbooloo julli muy julli àjjuma bu dee julli bis yi nag muy julli juróomi ñetti nit jëm kaw mën naa nekk julli mbooloo kon sëñ bi xam ne au lieu ñuy tëj jumaa yi bu ko defee nodd duutu am comme yenn dëkk yëpp nañ ko wax à part Touba looloo fa am doo dégg di sax ak nodd wala yu mel noonu donte ñoom teg nañ ko ci jamonoy Seydina Omar bi naan as-salaatu fii rihaalikum ngeen julli seen kër yi wala yu mel noonu mais xëy na waxtu woowu ñu koy def dafa am ñu jàppoon ne affaire bi àggul foofu loolu nag sëñ bi moom li mu jël mooy nañu fexe ba julli yi am ba pare comme feebar bi bokk na ci li muy bañ mooy mbooloo mu daje ndax li muy wàllaatee dafa gaaw mu ne kon nañu fexe ba def distanciation sociale bi ñuy wax parce que médecins yi ñëwuñ rek dàq lépp rasi mun taxaa ku am vision la bu ma digloo xalaatu médecins yi dafa comparé ak li islam mën a saxal mooy ñoom distance 1m50 lañ wax mu fexe ba sàppe mën nañ koo organiser noo xamante ni jumaa ji bu ñu ko wàññee ñaar yëpp dana mën a am mu tax ne kon mu joxe ndigal ñu bañ a tëj jumaa yi fépp fu jumaa yi murit nekk sax la bëggoon ñu ñaar koy bañ a tëj xëy na yooyu duñ dugg ci détail mais am nañ ci ay firnde yoo xamante ne ni ñu koy defee nii ci bu sañoon fépp lay am ci biir réew mi loolu tax na ba jumaa yi Tuubaa ñu ngi fiy julli ak jumaa yoo xamante ni mi ngi ci dëkk bi ba pare tout en respectant nag mesures yi nga xamante ne médecins yi ñu ngi koy def kon loolu responsable boo xamante ne bu mel ne moom moo jël yëpp parce que jamono yu mel nii dafa laaj leader bu mag leadership am na ci réew yu tubaab yoo xamante ni ñi leen jiite ñu ngi contester seen wàllum leadership ci ni ñu saytuwee crise bi même Sénégal aussi mën nañ ne donte ñi ngi ciy góorgóor mais am na lu ci des parce que boo xoolee coow yi fi am muy lu mel ne aide alimentaire bi problème mu leadership am na ci kon loolu la Sëñ Muntaxa def muy fexe ba jumaay Tuubaa ñu fiy julli ak mboolem jumaay waaye ñu respecté mesure barrière yooyu surtout la distanciation sociale boobu di am nga xam ne ñaar yëpp kon mi ngi am te loolu mën a nekk la te loolu sax damay jàpp ne man état bi loolu la gis ba tax mu secteur transport bi mu ne léegi bépp oto boo xamante ne 50 passagers 50 personnes daan def na def 25 par exemple loolu moom mooy modèle Sëñ Muntaxa may fexe ba ñaar yëpp am secteur transport bi loolu lañ ci def même état d'urgence bi fexe ba ñuy wàññi dem beeg dikk bi loolu mooy duñ ko dakkal maanaam ni sëñ bi def loolu la état bi adopté muy stratégie boobu fexe ba ñaar yëpp am doo tëj jumaa yi kàpp waaye doo ubbi jumaa yi ba mu fees dell ndax loolu de responsable ci lu mel nii da ngay moytu nag parce que li ñu naan fegu moo gën faju loolu la def kon te loolu tamit loolu la état bi roy rek muy marché yi mu fexe ba wàññi heure bi maanaam boo xamante ni marché bi 6 heures par exemple ba 6 heures daan doon ba def 6 heures ba 15 heures loolu dafa wàññi mais dakkalu loolu la Sëñ Muntaxa def ba tey bu dee secteur transport bi oto bu daan def fukk mu def juróom loolu la Sëñ Muntaxa def kon loolu la état bi da ko cee roy te loolu mooy xamante ni man jàpp naa ne moo nekkoon position bi gën kon position responsable boobu moo adopté loolu yëmu ci ba jamono ji nga xamante ni génnaan na beneen sorteem bu mujj bi lancé ne nañuy dimbalante parce que dimbal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla mi ngi ci dimbale jaam bi li fekk jaam bi mi ngi dimbale mbokkam jullitam rawatina am mbokkam te it alxuraan nee na ngeen dimbalante ci ragal yàlla ak ci mbaax kon loolu la xam muy jamono yi dimbalante ndax moyens yi tolloowul te am na ñoo xamante ne amuñu lu ñu reere wala amuñu lu ñu naan parce que Sénégal xëy na danañ ci ñëw surtout Touba secteur informel bi moom moo dominé bu baax a baax kon loolu it ñu ngi ko ciy rafetlu da génn ay tonne ceeb xaarul état bi toujours ñun opposition boobu la Touba di adopté mooy du ñu xaar état bi loolu président John Fitzgerald Kennedy doon wax naan don't ask what your country can do for you ask what you can do for your country mooy bul laaj lan la sa réew war a defal waaye da ngay laaj lan nga war a defal sa réew position boobu la murid yi mas a nekk te loolu la sëñ bi di jëmmal Sëñ Muntaxa loolu lay jëmmal au lieu muy toog di xaar ndimbalu état bi mais daf caa génnee ndimbalam du jox ci sancaan yi yu bëree ndax bu ñu xaaroon état bi mën naa am ceeb bi ak coow li mu jur balaa mooy ñëw mën naa yàgg te it même maire Touba rek coow li mu indi ci wàllum ceeb bi loolu ñëpp a ko gis kon loolu Sëñ Muntaxa looloo tax mu gaaw dimbale
ñaax ci askan wi rawatina murit yi ba lu baree bari mi ngi koy commencé saafara. kon position boobu mu jël mooy position leadership mooy position boo xamante au milieu la mooy li ko islam jàngal muy nekk ci digg bi bañ a jël tar ba mu ëpp ne dañuy julli ubbi jumaa yi bu boobaa lu ne mën naa am waaye bañ a tëj jumaa yi kàpp ne kenn duuru julli bu boobaa diine loolu da koy bañ mu def ñaar yooyu te loolu mën naa ne état bi fekk si na ko ci bu baax. kon loolu mooy premier point bi Sëriñ Muntaxa jël muy position responsable bu dee waa Touba nag askan wi am nañ position ndigal te ndigal sëñ bi nee na laa taf'alu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fii qabuli sha'ni bu leen def dara te amoo leen ci ndigal. looloo tax ba mbooleem njabootu sëñ bi ndaje yi ñu waroon a am bi leen ko sëñ bi waxee rek dañ cee ànd ak moom. jumaa it ak yeneen jumaa yi bi sëñ bi waxee ne nañu wàññi nombre bii ñëw buñ julleetee ñenn ñu toog seen kër loolu it askan wi fekk si nañ ko si bu baax a baax. ni ki noonu mesure barrière yi nga xamante ne mooy les gestes barrières bàyyi nuyoo bi wàññi dox bu amul farata bi di def ay gel di fu ñu fay teg ay raxasu comme lu mel daayira Muxaddamatul Xidma jumaa ji ko ne gis na raxasu yi ñu fay teg loolu ndigal loolu yi nga xamante ne moom la murid di def rawatina Touba moom moo ñu permettre ba 26 mars ba ay 11 avril amul benn cas boo xamante ne bu ñu signalé Touba xëy na nag comme fayoor bi reculé na fi bu baax ndax 26 personnes la woon dem ba 0 cas loolu yaakaar naa amul benn réew bu mu am rawatina benn dëkk surtout koo xam Touba ni ñuy dundee kon modèle boobu mu jëloon loolu mooy modèle Mouride modèle Touba boo xam ne yaakaar naa bu lawee muy di responsable ak jëfe ndigal muy topp consigne yi nga xam ne moom la médecin yi joxe ak consigne yi nga xam ne moom la sëñ bi di joxe waaye nag ñetteelu mbir mi Touba jël mooy ñaan sëñ bi yëmul rek ci wax mais dafa ñaan bi set mu wax ñu digale ñu jàng ay kaamil yaakaar naa kaamilu àllarba ji mujj jooju ku ko xool ci la feebar bi tàggoog daanaka réew mi parce que mënoon na fee gën a ñànk ndax réew yi ñu wër am na yoo xam ne dañuy faatule yàlla musal na ci Sénégal ñuy ñaan mu jëm kanam muy ñaani alxuraan yi jàng xasiida yi parce que sëñ bi wax na yu mel noonu yu bari ay na bu ñuy tëdd danañu indi ay quelques ñaan yoo xam ne dana ci baax kon ñetti position yooyu daal laa jàpp ne moom lañ xeexee coronavirus ba xaw koo gañe Touba bu baax a baax foofu nag li may ñëw muy point bu am solo muy lan moo tax ñenn ñi jàpp ne Touba war naa mën a mucc ci feebar bu mel nii loolu mën naa nekk waaye gisuma ko noonu parce que dama am beneen jàngat bu ma ci am mooy li si Musaa Ka naan nattub jullit day yokk ay maqaama maa muy suppi ñaawtiif bisub xiyaam nattoo di kër kaani law li yaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay loolu mooy lan mën naa nekk mbugal ci Touba bi waaye mën naa nekk nattu ci Touba ngir jaamu guñ jaamu yàlla suñu borom bëgg ñoo yokk ay maqaama mu indi lu ñu natt bu mel ne jàngoro ji sëriñ bi ku ne xam na ne mus sa jug ci ami natt yu gën a metti te loolu lu mu ko jural tey mu am daraja la abdullahi wa xadimu rasulihi te ku yàlla tagg ci yonente yi abdullahi rek la wax loolu la leen wax kon bu amee natt boobu mu metti woowu ñu baree ci kilifa yi nangu ñoon natt boobu loolu day wane ne Touba lu ñëw mën na koo am te yeneen dëkk yi duñ ko am ni sëñ bi gënoon a fes ci ay natt yu koy dal noonu la Touba di gën a fes ci natt yu dal askan wi natt yu dal réew mi Touba mënoon naa am moom rek mu am kaay yëpp nit ñu bari di faatu te benn dëkk du ko am parce que suñ sëñ bi natt yooyu la ko yàlla tegoon ba mu am lu mu am kon ñun bu ñu bëggee am lu kenn amul ci àdduna dañuy nangu natt yu mel noonu kon jombul Touba donte sëñ bi lim ñaan ñëpp am na loolu suñ boo xamee wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib ukulaha wa shurbaha da nga dàq musiba ak balaa yeeg te nga teeyal lekk nga ñuy lekk ak naan nga ñuy naan moo tax Touba lekk gu neex a fi am naan gu neex a fi am li ñuy jàppee ay natt ak ni ko sëñ bi di jàppee mën naa wuute kon loolu du tekki ne warata mën a am Touba wala du tekki ne bu amee Touba dañoo nekkul déedéet yonente bi fa mu tëdd sallallahu alayhi wa sallam natt daana fa am te am na kon yu mel nii di ay xeeti jàngoro yi xéewal la luñ suñ borom di jox ngir ñu raw ci mboolem réew mi raw ci mboolem adduna bi comme ni mu ko joxe woon sëñ bi ngir mu raw ci mboolem adduna bi mboolem réew kon loolu lu ñu war a sant yàlla rek la war a dund loolu laa ci xalaat léegi nag fi may kon loolu mooy première tombe bi muy situation bi am ci adduna bi ak Touba nan la ñu xeexee corona bi ba mu dellu si ginnaaw muy responsable bu sëñ Muntaxa nekk jëf yu rafet ji mu ci jëf ñàkk xaar état bi ak ndigal yi nga xamante ni murid yi jëfee nañ ko ndigal rawatina nag ndigalul sëriñ bi ak ndigalul docteur yi waaye rawatina nag ñaan yi nga xamante ne ñu ngi koy ñaan surtout di bañ a tëj jumaa ji muy équilibre boobu nga xamante ni taxawee nañ ko ci muy lu am solo ñaareelu tomb bi nag mooy
situation économique bi wala conséquence économique yi nga xamante ni encore une fois feebar bi mën na koo jur rawatina Touba. Touba dafa nekk dëkk boo xamante ni ci ñaari ñuy basé wu wala ñett yi ñaari ci ëpp solo yëf yi da koo laal muy bay dunde ndax sëñ bi ku ne xam na ni wa talabul xalaali fardun ñantami la ñu waxoon sàkk lu leew farata la ci bépp jullit ak bépp nit sax ni mu fonke woon liggéey ba xittal ci murid yi mu bokk ci juróom benni ponk yi murid yi muy liggéey al amal loolu day tax na ba ci lañ ñu yar ci lañ xam léegi nag muy mbay moom nga xam ne sëñ Muntaxa barki démb rek ci altine gii passé waxoon na soññ ne nit ñëpp ñu dem ruuji jàng ci kayam ñuy ñaan nawet bi neex lool ndax moom moo mën a saafara jafe-jafe yi ñaareel ba mooy wàllum yaxantu muy commerce ak wàllum tukki bu dee wàllum yaxantu mën nañ koo xaaj ay xaaj muy fépp foo dem ci réew mi commerçant yi fa ëpp doole ay sénégalais lañ ak Lambaye bu Dakar marché HLM marché Sandaga ak marché yëpp ci réew mi Touba ñoo fa ëpp ak marché Ocass nga xamante ni mooy marché bi gën a mag ci réew mi loolu tamit yëf yi da koo laal ak ban ñetteelu ponk bu ñuy gën a sukkandiku ci wàllum koom mooy la migration muy tukki wax nañ ne am na rapport boo xamante ni docteur Khadim Sylla génne woon na ko waxoon na ne fanweeri junni njaboot ñoo xamante ni ay immigré lañ loolu ëpp na ko léegi bu ne fanweeri junni njaboot bokkut ak fanweeri junni nit mooy ay kër yoo xamante ne ay migration lañ wax nañ ne at mu nekk li ñu fiy dugal ci milliards kenn xamul ñaata la boo xoolee moodu yi États-Unis Europe Afrique Asie dañuy dugal ci koom-koom ci wàllum réew mi yaakaar naa ne kenn amatul koy dugal loolu sax d'ailleurs moo tax ba Touba bari ay banque ak ay secteur transfert d'argent bi daal fiy dox léegi nag ñetti banque yooyu yëpp nag da koo laal surtout ñaar yi muy commerce ak migration bu dee migration ni mu ko laalee mooy réewu Europe yi Italie mooy réew mi ëpp ay cas ci Europe Espagne ak waa France ak Angleterre te ñeent réew yooyu mooy réew yi nga xamante ne Sénégalais yi ëppee rawatina Italie mën naa ne ci la Sénégalais ëppee loolu kon bu laalee seen koom ma lool ba kenn liggéeyatut te ku ne xam ne am na ci ñoo xamante ni secteur informel lañ nekk amuñu woon ay këyit léegi ñooñu problème bi mu leen jural mooy subvention yi nga xam ne muy 12 milliards yooyu jëm kaw te état bi war koo jox moodu yi ak Europe nga xam ne nee nañ entreprise yi seeni salarié nañ leen fay danañ joxe ay ndimbal yooyu ku amul ay këyit doo ci bokk kon loolu dana lañu laal te ñooñu noonu am masse bu am solo la boo xamante ne ñoom ñooy nekk ci ñu waroon a yónnee xaalis fii ci réew mi rawatina Touba dana laal économie Sénégal sax waxuma la ak économie bu Touba kon ñooñu ñu mat a ñaanal lañ loolu sax dem na ba jur ay wax yu baree ba situation yi ñu fa def Chine bu yàggul rek wax nañ ne dañ doon wax naan am na fu ñu bind naan kuy africain bu fi dugg kuy noir bu mu fi dugg kon tubaab bi ñoom ñi ngi boddi africain yi ci lu mel noonu maa ngi saan benn waay italien bu doon wax naan lan moo tax africain yi duñu feebar lan moo tax coronavirus bi du leen dal ba ñuy faatu nga xam ne ñoom ñi ngi def ay racisme kon ñooñu ñu mat a ñaanal dañ yàlla génne ci li ñu nekk bañ delluwaat ci seen am bu baax a baax kon bu laalee Europe nga dem Amérique mu nekk épicentre de la maladie sur le plan international moo ëpp ay cas ci àdduna bi rawatina New York te foofu bari na ay sénégalais yu baree barki dem ñu ngi wax naan lu mat 16 sénégalais faatu nañ ci Covid 19 bi donte c'est des chiffres à vérifier mën naa am na mën naa am amul mais loolu rek pour wax la ne Sénégal kon nga xam ne Amérique am na sax Bamba Day mooy bis boo xam ne suñu bi lañ koy jagleel parce que dañoo seet ne Harlem rawatina 120e avenue wala yooyu nga xam ne dafa mu nekkoon ay barabu raykatu nit bi fa murid yi demee fexe ba soppi doxalin wi ba tubaab yi baax loolu moo tax ñu am reconnaissance bu mag États-Unis rawatina ci ndimbalul Cheikh Mamadou Mourtada ak Cheikh Mamour mi nga xam ne yàlla na ko fi yàlla yàggal kon ñooñu ñëpp bu fekkente ne réew yooyu Asie kon nga xam ne Chine commerce bi ni mu fi doxee entre le Sénégal et la Chine sur le plan commercial rawatina Touba gi ña fay dem ak ñëw ci conteneurs yi loolu it laal na ko kon secteur boobu di migration ak le commerce international bu ko laalee loolu il faut que mu répercuté wu ci réew mi rawatina Touba moo tax ñuy ñaan yàlla bu baax a baax nawet bi bu baax muy troisième pilier bu baaxee rek yooyu yëpp mën na ko saafara léegi loolu li muy jur mooy njaboot yi nekkoon fii te moodu yi daan leen dundal fan la ñuy jëlee tee xaalis moo tax ndimbalu Cheikh Mamadou Mountakha yi am solo moo tax état bi aide alimentaire bi mu war a def mu gën ci farlu démb nommé nañ benn général Ndiaye pour mu jiite comité de pilotage bi
ñu ngi ñaan mu teg ko ci yoon ba mu agsi ci askan wi ndax ñoo ko moom ndax 1000 milliards yi nga xam ne mooy fonds de force Covid 19 bi sénégalais yi ñoo koy ñaq ñoo koy génne man maa ci def samay TVA samay impôt ak keneen ak li Sénégal joxe rawatina 200 millions si mun taxaay kon dafa war a agsi ci askan wi mais li ñuy ñaawal foofu mooy ñi ngi naan région de Diourbel li ñu leen jox région de Matam moo ko ëpp loolu nag acharnement bi ma doon wax la sànq rek bi ñuy jiw plus particulièrement à Touba te njaboot yi fi nekk dañoo soxla ndimbal parce que secteur informel bi mu fii la ëppee ñu bëri duñu ay fonctionnaires Touba c'est une ville qui n'est pas développée sur le plan industriel mooy réew la moo xam dëkk la boo xamante ni wàllum industrie wala usine wala yooyu bëriwu fi koom-koom la ñuy mi ñuy dundee mooy yaxantu ak immigration bi te comme secteur immigration bi Covid bi laal na ko parce que laal na àdduna bi c'est une pandémie mooy boobaa aalami la àdduna bépp la laal jàngoro ju tasaaroo la kon ñooñu bu ñu yónneentewul seen xaalis seen njaboot yi mën nañoo sonn kon nañ leen bàyyi xel ci ndimbal li rawatina li Sëriñ Muntaxa wax bu baax a baax te mu ciy def waruwaayam beneen secteur bi muy laal kon migration mën nañ cee wax lu baree bari ci ni mu ko laalee te conséquences yi mën naa am dana ëpp doole parce que dafa nekk volet boo xamante ni activité économique boo xamante ni ñi muy laal ci Sénégal rawatina Touba dafa bari trop beneen secteur bi mu laal mooy secteur commerce Touba njënd ak njaay lañ xam ñu ci bari li ñu war a seen dépense suba tey la ñu war a dem marché jaay ko pour am ko moo tax mu nekk lu nar a sonn léegi bu ñu tëjee moo tax foofu may lancer appel état bi nañu def ndànk ci confinement total bi parce que Europe la mu fa jur di ji Raoult doon na wax naan le confinement n'est pas la solution mooy nekkul mooy saafara jafe-jafe li muy jul ay stress am na ñuy faatu ñuy xaru bitim réew waaye rawatina koo xamante ni bu confiné woo boppam du am lu mu dundee suba kooku noo koy waxee ay confinement moo tax marché Ocass maa ngi gis tey journal bi ma doon tudd sànq le quotidien muy junñu naan xaw ma docteur Dieng ko wax xaw ma naan dañuy ñaan pour ñu tëj marché Ocass mais boo ko tëjee balaa ngay tëj marché Ocass il faut nga teg ay éventuel maanaam ay yeneen saafara yoo xamante ni ay alternative yoo xamante ni danañ ci mën a jaar pour mën a soqali ko mais mënoo xeexee tëj marché bi te ñu bari fii seen boutique lañ yore yoruñuy usine nekkuñu ay fonctionnaire boo ko defee kon problème day am kon nañ ci bàyyi xel balaa ñuy tëj marché bi dañu indi beneen alternative ba pare soo ko tëj marché Ocass bi kon loolu lu mat a boo ko defee jàngoro yi mën nañu saafara su jur jàngoro lay nekk kon mën nañoo fexe ba lan am na réew yoo xamante ni tëjuñu seen marché yi li ñu def mooy dañoo wàññi commerce yi nga xam ne c'est des commerces non essentiels lañ koy tudd yu amut benn solo ñu xaw koo wàññi limité mën nañoo fexe ba marché Ocass kii yi fa jëm tali yi fi jëm wala yoonu ñu teg fa ay takk der force de l'ordre lu koy ñëw ñu defal la gel takk masque def ci ay genre rang yoo xamante ni ñu fexe ba espacer affaire bi mën nañ ko organiser parce que pourquoi Sénégal mënuñoo organiser dara mën nañ ko organiser léegi bu ñu ko organiser bu boobaa dana tax ba marché bi di dox te kenn du ko tëj mais tëj marché Ocass moom rawatina ci koor gii di ñëw loolu moom ce sera une catastrophe boo xamante ni Touba rek moom moo ciy kii parce que dafa nekk boo dee jàngat am réew di indi ab saafara doo ko def da nga koy def selon contexte bi ñu nekk ak évolution maladie bi ñaata la ba Touba 6 cas matugu ko nga bëgg a tëj marché Ocass loolu c'est un problème bàyyi Dakar gi nga xam ne plus de 200 cas la te tëjoo marché yi loolu jafe-jafe la yooyu yëpp bu kii day dem ba askan Touba dañ naan ñun pour lan ñu ñuy def lii mais loolu tamit c'est pas la première fois Touba ay bañkat lañ mos a nekk dañ leen ne yàgg xeex sëñ bi dañ koo yàgg xeex ñu ciy génn ñun loolu moo ñu jig nañ ko affronter heureusement ñun mën nañoo demal suñu bopp mën nañoo bay dunde mën nañoo jaay suñu jëf bopp sëñ bi mën naa génne ay kii kon loolu amul benn jafe-jafe dañ ciy jokkoo lii day yokk Touba muy acharnement yi dimbalu état bi nañ ci gën a jox population Touba bu baax a baax parce que dañ ci taxawee rafet na du affaire politique du dara mais affaire humanité la yàlla moo wàcc tawat ji Touba Sénégal la bokk kon nañ ci bàyyi xel marché Ocass bu ñu ko tëj dañ indi ay yeneen jumtukaay yoo xamante danañ fexe ba am ndax Touba secteur bi commerce bi moom mooy dundal askan bi kon loolu ñu mën koo bàyyi xel kon daal gën naa yaatu loolu waaye comme waxtu bi xam na xëy na fi may jeexale rek mooy sensibiliser nit ñi ñu gën a def ndigalu Sëñ Muntaxa yi muy jaamu yàlla bu baax a baax rawatina koor gii di jub si gën cee dellu ci yàlla mbas mi buñ delloo ci yàlla mën na koo saafara am na xasida yi sëriñ bi yu mel ne yaa rabbi Mustafa nañ koy bari salaamun xawlan min rabbin rahim 16 fois baax na lool ci luy delloo am mbas yaasin tamit nga di ko jàng ba salaamun xawlan min rabbin rahim nga baame ko 313 fois baax na lool bismillahi rahmaani rahim 787 buñ ko defee tamit ñëpp buñ ko defoon mag mu baax nee na mën naa am jàngoro ji dana fi jóge da ngay njëkkee 7 teg ci 80 teg ci
teg ci yeneen 700 yi yooyu yëpp daal ciy ñaan nañ dellu ci yàlla tey nag ñu respecté mesures yi nga xam ne moom la way wér-gu-yaram yi joxe ñu raxas loxo yi loolu lépp tamit islam la an-nadaafatu min al iman set yàllaa ko digale inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutatahhirin te ku ne wax ak laab moom mooy set islam boo jàppee juróom yoon set nga yaakaar naa yii ñëpp dafa fekkoon islam ne ci fekkoon Tuubaa ne ci parce que yaa boo dëkkee su ne nga jàpp say loxo day set ni ko noonu tamit wàññi mboolem yi nga xamante ne wax nañ ko te it toog naan am naa amut loolu du wax ji liy wax ji mooy même bu amee naa fexe ba du ma dal bu amut tamit naa fexe ba du ma dal ñu boole ñaan yi ak dimbalante yi comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee koo tane nga dimbale ko te yàlla tax ndimbal li na ci ñi jot maa ngi dégg démb ay ndeysaan nooy génnee ci télé bi ne joxe naa 200 millions ngay dimbali aw askan di leen jox ay ñaari kilos ceeb ak ay fukki bekk suukar loolu matul sax sombi bu baax rawatina ci koor gi couvre-feu bi tamit maa ngi lancé appel état bi ñu bàyyi ci xel ne koor lu ci bari guddi la bu ma ne sax naafila yi nañ ko indi parce que doo tëj farata bu pare di indi sunna waaye ñu bàyyi waat xel nit ñi nga xam ne ay xadd ak yooyu sunna la du ak lekk rek lu yëfi ay ndaw ko ndaa sunna la nit ñi dañoo soxla génn ci guddi dem jënd lu ñu xadde loolu sunna la kon daal maa ngi proposé ñu def lu mel ne 22h ba 4h du matin ñu def couvre-feu bi loolu yàqul dara ci mbir mi bu ko defee bu ñëpp delloo ci yàlla jumaa yi itam bu ñu ko mënee bañ a tëj ñu koy lancé appel état bi aussi bu ñu ko mënee bañ a tëj parce que am na dëkk yu bari bu war nañ seen jumaa tubaab yi bu ñu demee ba naan ñi ngi may askan wi ñu nodd non keroog bu ma gisee Allemagne ñu ne léegi nañ may julli di ñu nodd parce que am na ñoo xamante ne toog dégguñu ay nodd problème la ci ñoom mais kon réew yooyu ñoo koy def ñun wax ay laïcité yi nga xam ne dañ ñuy nax ana ñun ñi nga xamante ne réew mi 86% yi musulman lañ nañu bàyyi nit ñi ñu julli mën nañoo julli te duñu tëj barrière yi yow yaa ne transport bi nañu def fanweeri nit fukki nit ak juróom pourquoi pas kon jumaa yi bu dee jumaa joo xam ne téeméeri nit ñu def ko ñaar fukki nit loolu lépp ay mesures la yoo xam ne war nañ koo mën a jël mais buñu nee tëj jumaa yi force loolu problème la kon mën nañoo bañ a tëj jumaa yi fexe ba limité ko comme ni ñu def transport bi ni ñu def yenn secteurs yëpp man loolu laay lancé appel état bi di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu ti wér di ñaan yàlla na fi mbas mi jóge te jóge ci àdduna bépp te jafe-jafe koom yi nga xamante ne ñu ngi koy tudd di ko nit ñi yàlla bu mu amee noonu yàlla moom xéewalam la yore te mën na koo wàcce ci lépp te lii ay jafe-jafe la te ma waxoon fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra yàlla ñu yàlla kon defal tawféex defal ñu ak yomb wàccee fii xéewal ak naataange te nit ñi delluwaat ci yàlla gën a jàpponte gën a jubboo gën a dimbalante bu ñu ko defee suñu borom mën na koo saafara yàlla wàcc jàmm ci àdduna bépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.